All right. So, couple of things I want to mention. Mooy comme exemple ñu bari dañ may envoyé message di ma kii seen lettre yoo xam ne moom lañ leen bindal lettre boo xam ne dañ leen koo envoyé ñu may laaj ndax war nañoo apply wala waruñu apply. So that means we still need clarification ci côté boobu noonu. So tey ci lu ñu dugg dafay nekk loo credit card boo seetloo mas nañ fee indi waxin bii nii mais dugguñ ci xóot côté buñ duggoon mooy credit score. So today we're gonna look at credit card ci côté buñ koy xoolee mooy lan nga ci war a xam, right? What you should know about it. Lan nga ci war a xam lan moo tax credit card important again bàyyi leen xel différent bi credit card dafa am credit score am duñ benn, right? benn bi mën na yàq benn bi waaw am na connection mais nekkuñ benn ñaari affaire la credit score mos nañ koo wax ku ma mën a wax lan la fàttaliku ci lan lañ waxoon ne mooy credit score lan mooy njëriñam. What do you need? Credit score lan mooy njëriñam. Why is it? Let's go guys, come on, some of you were here lan lañ waxoon ne lay credit score di nekk score. Credit score day tax day baaxal sa dëkk bi tey loo fi bëgg a def loo fi bëgg a jënd tey like lu mel ne tey boo fi bëggoon a jënd kër oto whatever you want rek ñoo xam ne si dëkk bi day cher. Excellent, good. lay demee quoi. Excellent job, very well said. Credit score dafa nekk benn numéro boo xam ne ñun ñëpp ko am, right? Numéro bi day wax waa dëkk bi yow ndax ku kilifa nga wala doo kilifa comme ni may wax ku mat kilifa nga wala ko matul maanaam ku responsable nga wala nekkoo ku responsable. Sa credit score nu mu gën a tuutee wax na yow mi nii jaroo wóolu wala wóolu nu mu gën a kawee ñu ne kii kat jar naa wóolu ñaar yooyu mooy différent credit score bi ak loolu mooy credit score. Léegi credit card moom carte la carte bi nga xam ne sa banque yéen ñu bari mooy lettre yi ñu leen di envoyé chaque jour boo xoolee di nga jot lettre boo xam ne sa tur lay nekk kan moo ko kii benn banque bi moo la envoyé mën naa ñàkk a nekk banque boo xam sax bu la ko envoyé pour di la wax ne la kaay approuvé nañ la loolu mooy credit card. Now tey ci côté boobu la ñuy duggee li tax mu am important loo ci war a xam li tax mu am important nan nga ko mën a amee ak li tax nga war koo ut boo ko amagul ak kañ wala ci naka nga ko war a utiliser when and how you should use it ci côté boobu noonu la ñuy dugg tey. Now balaa ñi koy commencé am na benn vidéo bu ma bëgg ñun ñëpp ñu seetaan. Let me bring the video. I'm gonna bring a video boo xam ne is gonna talk to us about some information regarding Kartu problem yi ci am ci US. If you're looking to learn how to trade, a community is very important, and I've joined previous communities. America's love affair with plastic is turning into a financial nightmare. This year, household credit card debt hit a record $1.33 trillion. From Hawaii to California to Texas, debt levels are mounting. Many Americans are Mounting. Debt dafay tekki lan. Debt jàng nañ ko ci ñenn ñi debt day tekki lan. Day tekki bor. Excellent. Bor, good job Mohammed. Yes, day tekki bor. So ci estimate bu ñuy estimate ñaata bor la nit ñi yore Amérique, right? moo ngi nekk 1.33 trillion. Not million, not billion, but trillion ci xaalis bor. Now, she's gonna break it down. Nañ ci bàyyi xel. just to make the minimum payments on their credit card dues. All this Yes, while the welcome, US economy shows signs of severe strain, and the government shutdown is set to cost $15 billion every week, reportedly. Let's just look at what the numbers actually look like. According to Wallet Hub's August 2025 report, some U.S. states are the pain than others. Households in Hawaii. All right. So, guys, please bu leen di fàtte boo leen wax miitu leen sinon dafay yegg si fii nii. All right. So, tey bu ñuy xool lii nii lii ci États-Unis dong la again problème bi du États-Unis dong boo nekkee Canada boo nekkee Europe même Sénégal même problème la. Right. Tey ci debt boo xool ci household maanaam ci biir kër yi
kër gu nekk ñoo ngi estimate am na ñu fa yore boo boole lépp lu ku ci nekk lu mu yore day nekk bu dee côté New York bi up to $12,900 in debt kër gu nekk laa wax de waxuma la dëkk bu nekk kër bu nekk so déglu kii ko pay attention to carry the highest credit card debt with an average of $15,100 per household. Per household ci kër gu nekk. $15,100 per household. California and Alaska are not too far behind with average debts of $13,800 and $13,600 respectively. And it does not just stop there, as New York, Texas, Florida also see credit card balance. So ñoom ñi ñëpp dëkk yi yëpp la credit card debt te numéro yi muy wax ni kër yi lay wax pas kii dong mais kër gu nekk la ñuy estimate pas dëkk bu nekk so fii mooy exemple comme ça Canada bu dee United States about $10,600 ci kër gu nekk that's the amount they own in debt maanaam moom lañ yore xaalis ci bor moom lañ yor ci bor UK même chose 9,000 something Canada même chose Europe Japan India te am fa show booy xool research bi di nga gis bu Sénégal bi ñoom tamit ci lañ bokk génnuñ ci so loolu pour commencer li tax ma commencer fa mooy ñooñu noonu lan moo tax ñu nekk ci dette boobu dette yooyu dafa tudd lu naan credit card debt credit card moo leen koy yóbbee credit card boo ko bàyyiwul xel rek mën na la dugal ci lu naan tooxi doona right so you have to pay attention il faut dafa am njëriñ nga xam nuñ ko utiliser pour nga bañ a bokk ci statistique yooyu noonu ñu wane now what is a credit card léegi ci loolu la ñuy njëkk a commencer dañuy waxtaan ci what is it maanaam lan mooy njëriñam so xaalis boo xam ne la banque bi da lay allowed nga borrow dafay tekki ci wolof abbu right abbu nga borrow money nga dem nga abbu leen xaalis right credit card bi xaalis buñ la jox la boo xam ne dañ la ko abal that's what it is léegi yow danga koy pay you pay the money back pas léegi mais danga koy fay later après danga koy fayaat xaalis booy fay la ndax moomoo ko mayuñ la ko beneen bi ci topp if you do not pay bu fekkee pay on time loolu mooy wane ne you pay extra money maanaam sa heure fayment bu jotee fayoo problème bi day nekk ne dafay add up luy add up moo tudd interest guys what's interest rate ku ma mën a wax lan mooy interest rate deuxième et troisième level war ngeen koo xam lan mooy interest rate bor bi day yokk quoi excellent mooy good mooy intérêt bor bi dafay yokk maanaam comme exemple tey ma ñëw jox Ibrahima $100 ne ko al naa la ko fii ak 2 mois right boo ma fayee fii ak 2 mois di nga ma fay $200 boo ma ko fayee 1 mois dongu 150 nga may fay intérêt yi ma ci teg mooy $50 yi bu fekkee ne benn weer nga ma fay bu fekkee ne nag li nga ma nar a fay dafa ëpp boobaa li nga may fay dafay double dama koy double intérêt ça dépend rek ci fii loolu yëpp dinañ ci waxtaan ci kanam pour boo demee sa banque nan ngay def ba xam intérêt fii yuñ la war a jox ak yooyu noonu that's really important kooku di bàcci biitel Fallou mutel please oh my god all right beneen bi ci topp mooy we're gonna look at what they are used for lan moo tax nit di ko utiliser lan moo tax nit ñi di war a utiliser am luñ naan credit card benn bu ci njëkk comme li ma commencé day wax yow yaay kan maanaam xam nga Sénégal ngay ñëw koo wóolu koo kum wóolu kii ñëw seede kii ne aw kii xam naa ku baax la doxewul noonu amul seede right li lay seede mooy sa credit score bi ndax yow ku jara wóolu nga wóolu ku jarul wóolu bu baaxee ñu wóolu la bu waaxul duñ la wóolu te tey lenn ci lu la mën a jàppale pour nga defal credit score boobu again bu différent la credit card comme li ma expliqué ci biggante boobu dafay nekk luñ naan credit it helps build your credit maanaam credit card bii nii dalay jàppale nga build sa credit score moom boo koy jël di ko fay normal comme ni nga ko war a defee sa credit score day wane ne yow mii kat ku jara lebal xaalis nga ku jara wóolu nga ndax ku la wóolu nga fay ko ku la wóolu nga delloo ko ku la jox nga delloo ko maanaam that's what it tells you now lan moo tax nit ñi di ko utiliser some people use it for what we call emergencies day tekki urgent maanaam bu urgent amee ñu bari bu urgent amee rek lañ koy utiliser comme exemple tey amoo assurance nga daanu sa loxo bi damu nga war a dem hôpital da nga war a fay
right bu boobaa emergency fund boobu noonu I mean credit card bi mën nañ ko utiliser comme noonu loolu benn ci exemple bu ma joxe dong la bari na yeneen cases yu mu ko mën a amee beneen bi ci topp mooy booy buy big things boo waree jënd ay affaire yu rëy comme exemple nga toxu ci kër bëgg a meuble kër gi ay jënd furniture you can use credit card pour fayee ko ñu bari dañ ko utiliser comme genre yooyu noonu big purchase now beneen ni mooy jënd shopping online boo waree jënd online lu ci bari moom moo of course is safer than cash ndax cash bi bu xasee ba dem na mais credit card bi moom mën nga koo utiliser boo paree fayaat ko ak cash so mu leer na ne at least am nga extra money bu toog aside pour denc ko fa wala mu nekk loo xam ne lu lay xaaral loo mën a utiliser later on daal ci yeneen affaire loolu mooy njëriñam now différent yooyu noonu lañ koy utiliser mais ñun en tant que ku bees koo xam ne dafay doog am credit card ci nan lañ ko ku ma mën a wax lan lañ ko war a utiliser wala ku ma mën a wax nan lay utiliser credit card am Demal okay amagoo leen credit card that's good Mohammed I know you have it Demal excellent léegi noo koy utiliser Mohammed man presque train laa si fay te excellent presque train laa si fay wala su ma si defee leneen itam comme ma si jënd comme ma jënd benn affaire yu ndaw comme noonu laa ko utiliser quoi lu bëri daal moom balaa date bi lu ma si utiliser moom su bëri su ma def $100 du ko passé wala dina manqué 100 excellent job li si ëpp nag moom ma fay 50 60 laay fay ay bu ma sel ma njëkk a fay boobu bi si topp bi si gën a bëri ay 95 la woon okay that's good léegi man dama koy fay par le 3 laa war di fay par le 3 laa war di fay mais man dama koy fay le 30 ba le 3 le 30 laa koy fay le 30 su ma ko fay le 30 man dootuma ko utiliser fekk la ma ko utiliser ci ba le 9 jot bu le 9 jotee ma commencé ko utiliser waat excellent good job so that's mooy loolu mooy après lu ñuy woowee grace period bi nga koy doog a utiliser excellent answer so again comme Mohamed ni mu ko utiliser nii that loolu la ñuy woowee lu responsable right yoon bu gën a responsable pour nga utiliser ko fa te bu ñu duggee ci numéro bi ci kanam tuuti naa dugg ci numéro pour gën leen koo break it down mais lenn la ci am comme exemple man sama first premier car I was young right mais lenn moo loon njëriñ bi it was sam papa moo ma ko wutaloon métro car bi pour jël train bi dem samedi ak dimanche bi ndax boo nekkee te élève dañ la koy jox lundi ba vendredi mais du dox samedi ak dimanche bi utiliser ko chaque weer ma fay that's it loolu day wone track bi ne yow mi kat ku responsable nga tey boo demee ba bëgg leneen ñu ne xool sa crédit gis ne sa crédit bi build na up yow jar ngaa wóolu pour jox la oto jar naa wóolu pour jox la mortgage kër waaye mais ci ay anam bu baax ci jaamu nekk interest APR rate boo xam ne bu bon la loolu moo la ciy jàppale léegi bari na façon du benn façon crédit card rek moo am dafa bari façon te ñu bari xamuñ ko da ngay gis nga ñu envoyé la lettre dama ciy bari élève ñu envoyé la lettre nga pare envoyé ma ko ndax dama ko war a approuver wala dama ko warta approuver lettre yi ñu lay envoyé loolu yëpp publicité la pour mu leer leen seen nopp yéen ñi ñëpp yëpp publicité la te boo bëggee benn du ma wax ne benn baaxu ci lu ci ëpp baaxul ndax dañ naan la you are pre-approved that's nonsense kii la rek tey boo demoon ba apply tamit dañuy scanner waat xool ba xam yenn saa mënuñoo scanner waat sax ne la approval la right te ñoom ñoo la woo ñoo la fekk sa biir kër envoyé la ko jox la ne la approuvé nañ la nga pare apply ñu xool sa crédit ne la approuvé yow kii yow duñ la ko joxagum léegi wala buñ la koy jox la bu crédit card bu bon boo xam ne interest rate bi dafay high so loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel ku ci bëgg credit card again bari na njëriñ ndax da lay jàppale nga build sa credit score nekkul lu bon right mais lu dangereux la ci kaw lan nga xool li ngay def lan la dafa bari ay façon there's different types comme exemple am na bu ñu naan credit card of course ñun ñëpp credit card bi mooy mën nga fay lépp wala yenn yi comme exemple tey bu fekkee ne sama credit card bi limite bi $1000 la $1000 mooy lan lañ koy waxee sax ci français bi
jàppale leen ma ci nag guys $1,000 mooy lan ci français 1000 mooy 1000 ben $1000 $1,000 okay $1,000 okay so $1000 $1,000 right let's say sama credit card bi max bi $1,000 la léegi $1,000 yooyu noonu ma dem yàq ci $500 jël naa $500 jëndee ko ay bagage su weer bi dee su ma neexee fay 200 su ma neexee fay 300 su ma neexee fay 500 yëpp right moom la ñuy woowee pay all or some waaye boo décidé ne som ngay fay yenn yi day am lan interest bi mën nga koo bañ a yëg ndax dañ ko ci yokku interest fee yooyu day build up di yokk ba mooy waral vidéo bi ma wane sànq nga dugg luñ naan debt yore bor bu bëri loolu mooy conséquence am so bàyyi leen ko xel so credit card moom noonu la demee you pay mën nga fay xaaj bu la neexee sa sago ngay demee da am luñ naan minimum payment ci kanam tuuti dañ ci dugg now next one we have what we call charge card moom tamit façon wu credit card la charge card ñu ci bëri dañuy def seen banque yi jox leen charge card te xamuñ ko yaakaar ne bii lañ yor weer bi dee ñu fay quelque déedéet charge card lépp nga war a fay daa nekk carte boo xam ne you pay credit card la right mais charge card specifically la tudd da ngay fay lépp each month tey bu fekkee $1,000 laa am ma dem yàq ci 500 yëpp lay fayaat amul sa waxaale amul ne aw ma ko minimum payment bi laa bëgg a fay comme option bi nga am fii nii you cannot do that with card pay charge pay moom da ngay fay full balance bi boo lekkee 1,000 yi ngay fay bokkut ak beneen bi nga xam ne moo gën a flexible mooy credit card bi now the next card would be what we call security card moom tamit façon kartam la right it's different from credit card security card moom money bi boo leen fàttalikoo maa leen expliqué na leen sama ba may njëkk ubbil credit card ci Capital One ñenn ñu I probably shared in your class before ba may njëkk ubbil Capital One damaa joxe $200 loolu ñu bëri yéen ñi ñëpp ku ci ubbi credit card bu fekkee ne amagoo benn record lu ci bëri système bii lañ lay njëkk a recommend da ngay indi money da ngay indi sa xaalis right nga indi $200 yooyu ngay jël di fay comme que ne yow ñoom ñoo la lebal xaalis da fekk yow lebal luñ la sa xaalis bopp la mais pour nga build sa record la loolu ko tax a jóg moom boobaa xaalis bi yow yaa ko indi yenn saa nga ñëw ñu ne la indil $200 ñu indi $200 mu nekk $400 yenn saa mën na nekk sa xaalis bopp rek ça dépend how they work mais Fatou loolu moom du crédit moom loolu moom dañ lay nax loolu moom wax dëgg yàlla ku koy kii booy ba bàyyi ko ndax loolu du crédit tey ñoo la indil $500 après ñu dugal si banque bi $500 lebal la $300 léegi day mel ni yow sa xaalis lañ jël du la ko lebalaat loolu moom léegi musiba naaru laay la ok léegi xam nga loolu lu ko waral Mohamed tey yow yaa ngi ñëw bees right même boo ñëwul bees man fii laa maa ngi mais taxul ma am crédit doo am crédit fekk defoo luy tax nga am crédit right te crédit du baax léegi ba ma waree dem sama crédit aw ma dara sama crédit mosuma utiliser crédit it's like literally 300 fu crédit yam commencé foofu la nekk so nan lañ lay xamee ne dañ laa war a wóolu wala waruñ laa wóolu ma bokkul nga xam ne Sénégal mën nga dem ne indi sama or yaa ngi nii xaar ma tay la ko sama kër gaa ngi nii xaar ma tay la ko right so loolu danga koy def and advance def ko ndax lan yow dangaa bëgg a defar sa credit score yow loolu moo la tax a jóg jël seen xaalis taxulaa jóg am xaalis boo yàq taxulaa jóg am mën a yàq boo utiliser ci leneen taxulaa jóg tey lii moo war a njëkk luñ naan dangaa war a xalaat nan ngay amee xaalis balaa ngay soxla xaalis affaire bi loolu la tey mu jàppale la nga build sa crédit ba nga xam ne bis boo demee ba soxla crédit pour ñu lebal la bu baax dañ lay lebal lu bëri il faut lu nekk dafa am fu muy commencé te lii fii lay commencé ci lu ci bëri right sa mani la nga def ko moo paree lu ñu lay delloo ñu kii la ko booy tëjaat compte bi tamit dañ lay delloo waar xaalis boobu noonu I think so mosuma tëj ko kii nii credit card and you should not never tëj credit card waroo koo mos a tëj now next one it is a prepaid card lu ñu tuddee prepaid card guys prepaid card moom tamit bokkut ak credit card so you gis ñoom ñëpp différent credit card bokkut ak charge card
charge car bokkut ak security car bokkut ak lu ñu naan prepay card prepay card carte boo xam ne la comme ça élèves yu bari seen parents yi dañu koy defal di ci load xaalis soo bëggee mën nga dem Walmart nga jënd fa prepay card mooy carte yooyu ngay gis noonu nga xam ne mën nga koo load pour di ci jënd ay bagage yooyu ay prepay card la jotewut ak sa credit bank beeg yooyu noonu yëpp dara is nothing to do with it. Now those are the different types of cards pour ngeen xam ko. Now credit dafa am lu ñu tuddee credit limit mooy lan lañ la limité mooy limité right lu ñu la limité maximum money maanaam money bu xaalis bu ëpp ci loo war a mën a utiliser credit boo gis am na ko of course am na yu nekk unlimited right but those are fancy ones we're not talking about those right now mais credit card yu bari da ngay dégg ñu la 5000 lañ la jox 10,000 lañ la jox 200 lañ la jox 500 lañ la jox right ça dépend da nga war a xam sa max boobu ndax waroo koo passé pas waroo koo passé waroo koo yegg waroo faa jege sa yegg comme exemple right bu fekkee ne dañ la defal $1,000 ne la $1,000 mooy sa limite sa maximum mooy wane ne $1,000 la maanaam maximum bi nga am lu ëpp li nga am ci carte bi $1,000 la léegi you should always use lu ñuy woowee less than 30% mooy 30% bu fekkee ne $1,000 la waroo cee utiliser lu ëpp lu ñu naan 30% mooy wane ci $1,000 yi 30% yi day nekk 300 chaque weer waroo cee lekk lu ëpp 300 ndax boo ci lekkee lu ëpp xam nga lu muy def ding your credit day yàq sa credit mais du ko jàppale te da nga bëgg mu jàppale sa credit score right so bu boobaa danga koo war a gën a respecté saa nga jël ko ne ok jox na ma $1,000 xaaral ma dem ci lekk ci 500 wala 800 right ndax boo demee imagine nga lekk ci 800 ñëw fay $10 wala $20 minimum payment bi léegi weer bi ci topp nga ñëwaat nga demaat lekkaat nga fa yeneen $100 léegi naaw yaa ngi add up yaa ngi ci $900 yoo lekkagum weer bi ñëwaat amoo la fay lu de $20-30 loolu moo lay slowly yóbbu la ci lu ñuy woowee debt ndax seen interest dañ koy add di ko yokk dem ba nga xam ne bor bi ngay yor da lay ëpp doole you don't want to do that bëggoo def loolu so next one di nga gis tamit lu APR interest moom mooy nekk annual percentage rate sa kii yu bëri am na ko credit card yi da nga war a xam interest rate bi lan la balaa nga koy sign up da nga war a xam interest rate bi ndax bu baax la wala nekkul bu baax balaa ngay nangu signé benn credit card ak benn banque beneen bi ci topp so interest rate moom day nekk extra money mooy xaalis bi nga xam ne lañ ciy yokk chaque jour pour yoo xam ne moom nga war a fay comme exemple bi ma joxe sànq am na tamit lu ñu woowee cash advance ci credit card bi cash advance ku ma mën a wax lan mooy cash advance ko xam lan mooy cash advance mooy lan xamoo loolu Fatou xamoo loolu it's a new word some of you might not know it so cash advance sa credit card yu bari mën nga cee dem génne xaalis right xaalis boobu noonu nga ciy génne moom lañ tuddee cash advance baaxul it's terrible bon na because costly it is way too expensive bëggoo ko def waroo utiliser credit card pour génne xaalis tax koo jóg fay directement mooy njëriñam mais waroo jël credit card bi dem ci ATM withdraw money ndax cash advance fee is gonna be so expensive dafay cher torop lu mu lay coûter you don't want to do that doo ko bëgg a def so stay away from that kii leen ko léegi minimum payment sànq yéen a ngi dégg ñoo ngi wax minimum payment booy fay minimum payment tey dem ba dafay nekk lu ñuy woowee dette bu bëri boo war a fay ndax chaque jour tuuti chaque weer moom ngay fay di lekk lu bëri di fay tuuti xam loolu amul fenn so let's be careful minimum payment mooy the smallest amount chaque banque bu nekk rek booy xool dalay wax sa minimum payment $20 la $30 la par weer boo waa chaque weer loolu dong lañ la laaj nga fay ñoom loolu leen gënal loolu tax banque di dox nekkul lu ñu di dénk xaalis moo tax muy dox de interest yooyu noonu ñuy fay moo tax muy dox imaginel kër gu nekk ñu génn fa $12,000 comme vidéo bu ñu wane sànq ci ginnaaw ma loolu kon moo ngi lay wane lu ñu liggéey ci xaalis ci nit ñi bëri na kër gu nekk
te loolu par étape la de état boobu New York la 12 mais yeneen état is like up to 15K or even more. So pay attention to that. They add up. Paying only lu ñuy woowee minimum payment da lay gën a cost money. Day tax yow li ngay gën a fay day gën a bëri, right? If you can, boo amee ability nga lekk $300, fayal 300 yi. Boo mënul fay 300, at least fayal 200 yi, right? Jéema loo mën nga fay maximum what you consume, li nga lekk. It's better. Now, due dates, very important one. Due dates. Lan mooy due dates? Due dates. Man de xaw ma ko Fatou wax dëgg yàlla. Due date. I think Okay. maanaam nga fay si date bi quoi. Mooy date bi nga war a fay. Date bi mooy date daal. Exactly. Date bi nga war a fay. Due date. Due date. Due date. Pas date bi nga war a fay rek mais date bi nga xam ne moom délai bi mooy délai. Délai rek. Yes. Même jigéen sa bu ëmbee war a am doom di nga dégg ñu laaj ne ko when are you due? When is your due date? Right? Même chose délai kañ la. Day tekki délai rek sa délai bi bis bi la mooy due date. So due date sa banque bi credit card bi da ngay gis mu defal la due date bu baax sax ne la due date is the 30th wala due date it's the 1st, it's the 2nd, it's the 5th. Sanday pa kañ la wax ne la lay nekk. Right? So sa due date bi heure boobu bis boobu nga war a fay soo fayee après loolu you are late day nekk lu ñuy woowee late payment bu boobaa late payment heure boo ko defee dañ lay charge luñ naan fees, late fees. You don't want to do that. So file sa credit on time. Teg ci beneen bi ci topp mooy sa credit score dafay go down. Guys, sànq ba léegi maa ngi wax credit score lii mooy credit score yéen ñu ko xamul. Comme exemple fii nii credit score bii nii boo koy xool bu ci bëri fii lay commencé ay 300 lay commencé 300 to 5 something. Then you have fair, good, very good ak excellent credit score. Boo amee 800 ba 850 you are a rock star. Sa credit moo ni ku responsable nga, right? Même fii yëpp sax boo ko amee commencé kii day wane ne yow ku responsable nga. So góolu ñëpp fii la war a nekk. Tey noo koy xamee sa crédit sa banque boo ci duggee rek dina la wan sa banque boo ci duggee FICO li ci bëri système bu nekk FICO la banque yu bëri di utiliser bu lay wax sa credit score bi nan la nekk mos naa cee def vidéo. I'll make sure I find that one. Now last one I'm gonna go into is common fees. Fii yoo xam ne chaque instant dafay am te ñu bëri duñ koy bàyyi xel ci credit card. Fii bu ci njëkk mooy annual fee lu ñuy woowee annual fee. Annual fee day tekki lan ku ma mën a wax annual fee mooy lan annual mooy annual excellent yes mooy intérêt at bi right credit card yi bari dafa am intérêt at maanaam at bi da nga war a fay ñu ne la nangam ngay fay ci credit card bi again lu ci bari mën nañ la ko ñàkkaa wax ne la lii nga war a fay dañ koy dugal sa kii bi dañ koy jël sa xaalis right it's into the system. Beneen bi ci topp late fee boo yéexee fay da ngay fay late fee mën nga koo ñàkkaa seetlu but yes boole nañ ko ci sa fay maa bi da ngay fay late fees. Beneen bi ci topp cash advance fee sànq expliqué naa ko boo demee jël carte nga génn ci xaalis. Now bii nii banque yu bari léegi defatuñ ko mu lu ñu woowee foreign fee bi mooy comme exemple tey ma nekk US amee US banque ma dem Canada décidé ne damay utiliser sama credit card bi pour def nangam right boobaa dañ may charge foreign fees but now ak international travel banque ci bëri xoolatuñ ko but it's really important boo demee bay sign dara yi yëpp bu ci nekk war nga koo xam lan la annual fee bi ñaata la boo tardé sa fay ma ñaata la war a doon advance cash emergency am urgent ñaata la foreign fee bu dee dañuy charge ñaata la nga jël nga bind nga xam amin lépp lu ci bëri dañ koy def ci contrat bi mooy agreement form bi pour nga mën koo xam soo ma wane na foo tollu liiral boo mënul liir xoolal koo ànd ak koo xam ne ku mën a liiral. Now what I'm gonna close up is good habits. Yan mooy good habits boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war nañ koo topp mooy suñu credit card nañuy pay on time. waaw pay on time fay waxtu
tey sa téléphone banque bu nekk mën nga set up lu ñuy woowee automatic payment boo xam ne sax kii nii da koy jël again mën ngaa ñàkk a xam lan nga consommer mais au moins loolu mën na la backup bu fekkee danga koo fàtte beneen bi ci pay mooy pay more than the minimum li ngay fay na ëpp minimum bi mooy minimum paiement bi ñu la wax ne la lii mën nga fay $20 donc bul déglu loolu fayal lu ko ëpp beneen bi ci topp know your limits xamal sa credit card lan mooy limite bi ñaata la do not use credit like your money like it's free money bu ko utiliser comme xaalis boo xam ne dañ la koo may la ko lu métti danga koy fay ji so dafa jar xel dafa jar ñu bàyyi ko xel right ndax tey boo demee utiliser rek ne génne woo kii bi ci post bi mën ngaa ñàkkaa care intérêt yi day aadam leen loolu xajam na la feneen so pay attention to that all right so that is where I will conclude again pour wan leen comme exemple rek US lu tax tey dette boobu noonu yëpp ñu nekk ci loolu moo ko waral tey interest rate yi ñuy bàyyi ñàkkaa xam seen annual fees yooyu yëpp day indi genre problème yooyu noonu so pour nga éviter ko il faut nga xam lan ngay sign up bu lettre ñëw sa kër rek nga ne lettre bi ñëw na dama ko war a dama kii da nee nañ mën nañ maa lebal $14,000 wala $15 wala $20,000 waaw loolu su ma ko amee kay soxla ma dara nga apply don't do that ndax xooloo interest rate bi xooloo agreement yi lan la interest fee yooyu yëpp xooloo ko so you gotta pay attention to all those little information before you agree balaa ngay d'accord bay signé kii bi all right now kayit yi ñu leen di envoyé xotti sànni credit card baax na amul problème soo déggee nit ñi naan la wala duma wax sax nit ñi suñu paay naan la credit card baaxul lenn rek a tax mooy size bi nii lu ñuy woowee intérêt right ndax intérêt dañ naan exemple da koy tere right dañoo tere comme ça tey ma lebal bàyyi na ko bàyyi balaa nga may fayaat danga maa war a fayaat pas $100 yi mais $120 nga ma war a fayaat intérêt boobu ma ciy teg la islam tere looloo tax nag ñu bëri naan la intérêt kii nii credit card dafa xaraam dafa lii it's not I mean mënuma speak mënuma wax religion duma ustaas duma kii but it's a modern world genre intérêt yooyu noonu ak intérêt bi dafa xaw a différent tuuti but again duma dugg ci loolu noonu ndax ku nekk ak lim gëm rek lay gëm mais fi may waxee mooy bu fekkee ne bëgg nga cee dem yes go forward ndax dina la jàppale pour nga build sa credit booy commencé demal ci banque nga toog ak kuñ naan a branch representative or associate nuñ leen mën a tuddee boo demee foofu noonu nga wax leen dama bëgg a ubbi banque credit card right what options do you guys have for me moom dina la mën a toog mu wax ak yow expliquer la lii ak lii ak lii ak lii buñ paree go through the process apply la wan la lépp da ngay fexe rek lépp looy nangu na fekk loo xam ne na nekk loo mën na nekk loo xam na nekk loo comprendre boo xamul woowal koo xam ne xam nga ko mën na laa traduire wala nga ànd ak koo xam ne au moins dégg na làkk bi pour mu mën laa jàppale ndax bénéfice yi mu am bëri na trop sax tey ci dëkk bi bul xalaat tey mais xalaatal suba right yan avantage la mën a kii bul bàyyi ba soxla xaalis di wut xaalis utal xaalis ba avant ngay soxla xaalis all right any question benn leeral lu desee leer nooy def ba apply credit card yes Mohamed comme sa kii boo bëgg a xam ni comme sa kii score boo bëgg a xam fu mu toll maam fan ngi noo koy xoole so boobu da ngay dem ci lu ñuy woowee credit bureaus am na 3 credit bureaus fii nii in the US mais loolu yëpp damay wax ne chaque jour dafa jafe sa bank account rek doy na la baax na pour nga xool ko tey boo demee sa banque bi whatever it is mos naa cee def benn vidéo soo demee comme exemple nga dem dugg Capital One right whichever one it is xaaral 1 second I'm logging into my account so I can show you guys an example soo duggee sa banque rek di nga mën a go down boo go down di nga def gis fu ñu la defee FICO foofu da lay wax maanaam credit score yi sa credit score lan la credit wise am na yoo xam ne banque yoo xam ne dafa tudd credit wise boo ko bësee mu wax la sa credit ñaata la so comme exemple instant bii nii bu ma duggee sama compte damay gis sama credit right maa ngi ci 750 te bu gën a kawe 850 la right pour wan la how responsible you are so yaa ngi gis right here
so même chose la boo duggee sa compte rek da ngay bës fuñ naan credit wise moo nekk nii right moom la nekk nga bës ko soo ko bësee dina la wan so again bu ma paree mën naa boole vidéo bi nuñ koy defee ci vidéo bi nii balaa ma koy dugal pour comme ça yéen ñu ko bëgg a xam banque yi bëri na nga xool sa banque nan nga ko ci mën a gisee nga gis sa credit xam lan la bu fekkee ne baaxul ndax yenn saay tamit nit mën na jënd sa tur right mën na sàcc sa lu ñuy wooyee sa identity mooy yow koo doon sa tur sa sant sa date of birth sa social security yooyu yëpp mu jël ko mu sàcc ko dem ne moom mooy yow lépp si sa kiw tur xaalis boo xam ne yëgoo ko ñàkkaa fay boobu muy ñàkkaa fay day yàq sa credit right léegi noo koy xamee sa credit score ci bari sa di nga gis ñu envoyé la message yow yaa def lii da nga war a fay bu nekkul yow da nga war a def lu ñuy tuddee dispute booba da ngay woo credit line nga take care of it again bu mu dugg côté boobu léegi ndax boobu affaire credit score lay wax bokkut ak credit card ok mais comme noonu la Mohamed alright yes Fallo ma ñëw ñëwal ok salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah ñeen ñi ñëpp waay léegi man comme li nga wax noonu sànq si laa xaw a laajaat quoi maanaam crédit carte bi mën nga ko defee sa banque yes of course mën na nekk banque bi nga xam ne yaa ngi banque ak ñoom ba tey mën na nekk banque boo xam ne mosoo banque ak ñoom li may wax rek mooy bu ko nangu def en ligne comme yi ñu lay envoyé nii demal foofu nga toog ak ñoom nga gën a wax ak ñoom bi ëpp sécurité daal ak bi gën a kii daal mooy sa banque bi nga xam ne mooy ci banque daal waa na ñooñu am nga xaw nga am relationship ak ñoom tuuti right so go there nga waxtaan ak ñoom ba xam luñ lay wax again man I don't know much about banque yi ni ñu demee ak yooyu noonu li ma gën a xam mooy yenn yi simple yi nga xam ne man maa ngi koy dund right mu nekk loo xam ne dina bëri na ñum yàqal fii nii ci dëkk bi bëri na ñoo xam ne yàqal na leen ba nga xam ne buñ demee ba bëgg oto duñ ko mën a am fekk génne woo cash xaalis dëgg nga génne sa benn comme lan comme exemple tey nga am credit card ñu jox la ci $10,000 nga dem utiliser $10,000 yi ba mu jeex tàkk sa right utiliser $10,000 yi léegi chaque weer ngay fay ay $20 minimum payment bi chaque weer $20 xam nga lu ñaata at nga fay day bëri trop sax chaque weer moo ngi ding your credit chaque weer moo ngi ding credit score muy wàcc di wàcc tey boo demee ñu xool sa credit score gis ne sa credit score bi it's at 300 320 330 kenn du la wóolu pour la lebal wala bu ñu demee ba ne dañ lay wóolu pour lebal la dañ lay rayaat foofu ndax lan intérêt bi day kawe dañ naan kii amul choix so luñ ko fay loo da kay fay mën nañ la jox léegi lan mooy njariñu comme ñu jox crédit carte ñu comme ngay ñu lay jox $1,000 par exemple te $1,000 doo si use dara I wouldn't say bu ci comme ça lan mooy njëriñ bi nga ñàkk ko use waaw nga ñàkk ko use gi du ma wax ne bu ko use utiliser ko bu baax sax mais boo ko utiliser wàññi ko lu may wax comme 30% yi tey bu dee $1,000 lañ la jox $1,000 yooyu noonu waroo cee passé lu ëpp 30% par weer 30% boobu noonu mooy nekk $300 chaque weer jëlal benn $300 même bu dee gaz nga koy jëndee mën na nekk sa les mais lu ñu wax rek bu mu ko passé ndax bu ko passé mën naa ding sa crédit waaye jëlal benn $200 kii kay $100 mooy sa gaz yi ngay jënd wala sa métro car yi ngay jënd wala sa ndekki di ko ci def mu leen la chaque weer xaalis boobu moo ngi tegu pour nga fay nga fayaat lépp yes ok loolu kan am na solo parce que man dama ko bëggoon a tijji fan yi quoi mais bi ma ko waxee sama grand pour mu kiyal ma ko waaw pour di ko laaj ay information pour nu ma mën a def pour bu ma demee ci banque bi ndax crédit card mën naa ko def sama banque genre mu ne ma loolu sax moo gën mais dana ma bon boo àggee da ngay fexe ñoom ñu defal la ko $1,000 actuellement quoi ñu defal la ko $1,000 comme man damay ndugg chaque sometimes mën naa doon 2 weeks sometimes mën naa doon 3 weeks ma ndugg quoi léegi bu may ndugg nag li may ndugg booy xool ci côté boobu lay toll ay 200 something lay tollal quoi mu ne ma léegi yow da nga koy féetal sa ndugg rek comme ça booy ndugg nga ndugg ci ba pare
fayaat leen pare ci quoi ba ëllëg ko koy defaat loolu la ma expliqué ma ne ko ok bi ma ko waxee daal loolu la ma expliqué waaw na ma bon parce que dafa xaw am ay yenn kii boo defee loolu rek boo pare rek fay leen pare waat ci bu si laalaat dara ba baa ngay duggaat affaire noonu yes advice bu baax la jox benn côté rek laa ci xaw a ragal mooy bi mu la wax ne la boo demee nga ne leen $1000 nga bëgg amoo option bi wax leen ñaata nga bëgg right ci crédit card yu bëri non waxul sax ba ma àggee ne leen loolu quoi parce que dama jox exemple rek foofu comme tey bu dee $1000 ngay moom lañ lay jox foofu la ma expliqué quoi bu dee $1000 lañ jox comme wherever yow ngay fexe di ci use comme li ngay dugg par week boo si duggee loolu pare fayaat leen ko pare ci bu ci laalaat dara ma péeti la ko loolu rek loolu la ma expliqué quoi exactly advice bu baax la mooy exactement comme li ma wax rek ci crédit card beeg yooyu noonu utiliser ko nank boo ci pare ci yes Mariam dama doon laaj ma ne c'est pas normal pour ñu canceller ko pour nga canceller ko no it's really bad tey mais booy bàyyi sax waroo ko cancel yes tey crédit card boo ko tëjee rek lim lay yàqal dafay bëri torop sa pour nga defaraat ko pour nga defar yàq boobu noonu day jël ay at boo xoolee téye crédit card boobu noonu dala koy jaral maa ngi leen di jox exemple comme ça when I was younger 16 dama dem sop mooy crédit card yi ñu lay envoyé noonu rek sa kër ma jël ko daw dugg ci douche bi njëkkalante balaa sama papa di ko gis ma sign ko right ma sign up follow everything sign up carte boobu noonu ba ma signé carte boobu noonu carte boobu ba jour yàlla tey bi moom ma topp credit one la right ba léegi banque bu bon la du ma ko recommend kenn du ma koy utiliser de jël naa sama xol fi jeex du ma koy utiliser mais terewul chaque month fi dinañ ma charge $8 something chaque weer ñoo ngi may charge fees they have fees mënu ma ci dara right mais mënu ma tëj compte bi ndax tey su ma ko tëjee li may yàqal mooy ëpp so imaginel ba nga amee 16 ans ba léegi nii right chaque weer yaa ngi leen di fay mënoo ci dara nothing you could do bu ma ko tëjee mu yàq sama crédit te xaw ma kañ lay jeex you just don't know so juumte boobu noonu bu ko make ndax ba ma jógee dama koy tëj my dad was like nope that's not happening ndax tey boo ko tëjee lim lay yàqal kenn du ko xam même chose la même ba ma marié sax nee naa ok comme que génn naa samay loxo papa xaaral ma tëj ko my husband was saying the same thing doo ko tëj chaque jour koo xoolee nga perte $8 yooyu noonu ñu lay charge par weer moo gën fuuf sax yàqal bi mu lay yàqal sa credit so you don't close a credit card mën nga ko bu baax sax mën nga koo def mooy Fatou mooy credit card yi lay envoyé mooy yi lay envoyé chaque jour yes mooy yi lay envoyé rek sa yi lay envoyé chaque jour allo Fatou yes bye kon credit card boo xasee tijji amoo droit tëjaat ko comme li nga wax am nga ci droit bu baax su la neexee tëjaat ko mais dafa nekk lu gën ci yow ñu bari dañ lay wax ni la bu ko def ndax boo ko defee lim lay yàqal moo ëpp li nga ciy gagné right mais mën nga ko boo wooyee ne leen hey I wanna close it ñu tëjal la ko avec plaisir lañ la koy tëjal loolu day feeñ benn comme par exemple ci ñun day feeñ ci sa asile wala day feeñ ci sa kayit comme ça boo tëjee non ci sa credit score lay feeñ credit score day mooy numéro bi nga xam ne moom mooy wane ne yow ku am responsable nga yow yaa ngi topp lépp loo war a def koo yoreel fay nga ko loolu mooy credit score léegi nag ñàkka fay xaalis problème yi mën a indi comme exemple ci côté boobu mooy da ngay dem ba da ngay toll foo xam ne dañ koy wooye dañ lay garnish boobu mooy danga ciy teel sama jëkkër bi am na benn employé boo xam ne même chose la koy loi bi di def instant bii nii xaalisam moom balaa mu ciy jot dëkk bee jël ñoom lu mu leen yoral ba pare right da ko jël directement ci ñoom fi muy liggéeyee balaa muy yegg moom ci moom yi nga xam ne kon kër ka toll na foofu again non damay expliquer yoreel xaalis right bosom kii la woon kii nii kii nii IRS basam IRS la woon right so moom ñoom la yore loon mais lay wax rek comme ça important boo yore leen nit fayal because if not they can garnish mën nañ la garnish man nag dañ ma koy yónnee quoi man am naa fi buñ ma mujjee yónnee boo fi ma filam sama taxi benn compagnie bu ma filam sama taxi léegi ñoom yoo ma ko yónnee lii nii ñu ma ko yónnee nag man fii la ma ko nag
dan lañ la yónni credit card. credit card lañu yónnee waa par exemple Yeah, moom la jarul sa kii nii gis naa ko. waaw Wait, let me see. Invite you to apply to me. Yeah, loan la garbage, throw it away. Baaxul sànnil. man dañ ma ko yónnee man tiilu ma ko quoi man credit card dama kaa ñëwul nag Bonul de ndax sa crédit bi mu lay jàppale nga bind mais dafa bëri yu bon il faut ngay tànn. non xam nga man dama kaa ñëw man jël sama xaalis jënd card wala jënd dara moo ma gënal jël credit card ndax ama ji benn xam-xam bi quoi moo tax moom laa wax léegi xam nga tey doo bul ne xaw ma ko rek du ma ko def right ndax ëllëg ngay xalaat yéen lu mu la mën a bénéficier. ëllëg mën na la bénéficier ba nga xam ne lépp looy jënd. mën nga koo jënd ci credit card. maanaam nga am amount yu mag yoo xam ne mën nga koo jënd ci credit card booy tukki. soxla nga jël sa kii nii mën nga koo jënd ci credit card. right mooy fii yenn yi ngay fay ak yooyu noonu yëpp mën nga ko ci kii di ko fay après. wala fay ko months later doo xam emergency kañ lay ñëw soo defar ko léegi nga xam ne moo ngi toog fee di la xaar. dafa ko jëriñ que bàyyi ba soxla ko di doog a lijjanti fund yi. ok so that's it. ok Excellent. All right. Any other question? Keneen comme question? ci what we talked about. Léegi kan moo fi amul credit card? benn ci man ke am ay man mi aw ma ko. All right. Man aussi aw ma. All right, Ibrahima. ñaar ci man. Ku ne ñaar ci man? ñett ci man ñeent. Okay. Fatou aw ma ko man tam ami ko. Imam Fatou man am naa. Kan moo ne am naa? Aji man aw ma Mohamed. Okay, aji ngeen am na. Okay, Mohamed amoo. Okay. Aji. Léegi yow yaa ngi fay sa carte bi normal? Non man bi ma amee yàggul nag daanaka kii commencé gu ma sax di fay mais maa ngi koy doog a am fan yii rek laa ko am yàggul. yaa ngi koy doog a am excellent. te interest rate man amoo ko bal xanaa. yow amoo ko boog amee war nga koo xam nag su lay. man man kii bi laa quoi may liggéey rek laa am de quoi bokk rek bu xam naa ne. ok ya bokkut ak boobu noonu. ma ne ko man bor laa ñemewul moo tax. ba léegi ma moom laa la wax ça dépend rek ci noo ko bëgg a xoolee. ay mën naa bañ a nekk ne ok lii bor la xaaral ma kii ko. lii mindset la right bu fekkee ne danga koo def ni comme sa xaalis moo tax sànq ba fi ma jeexalee mooy def ko ne sa xaalis la. right bu ko def ne xaalis buñ la lebal la boo ko defee ni sa xaalis la rek di nga ko respecté tey boo loo ci jël boo paree fayaat ko loolu dong la avenir bi mooy sa crédit bi muy defar tey leneen loo soxla mu yomb la loolu dong mooy avenir bi it has a lot of benefits. léegi bénéfice yi moom mën nga ko. yes moom la bénéfice yi benn la ci bokk mooy boo waree jënd oto boo bëggee jënd kër boo bëggee liis ay affaire mën a lu mën a nekk nga bëgg koo àbbu wala bëgg koo liis pour quelque temps nga am ko ak lu mën a nekk boo bëggee tukki right dem na ba nga xam ne yenn saay comme exemple boo bëggee tukki mën nga tukki ak lu ñuy wooyee point lu la koy may credit card yooyu noonu yëpp dafa am bénéfice amin bëri na ne noo ko mën a amee mais yooyu exemple la ci there's so many more different examples yoo xam ne moo nekk bénéfice su credit card mais lu ko gën a raw mooy nit tey xool dugg ci système bi xool la gis na kii kat ku responsable loo ko jox dina ko fay ndax sinon luy problème bi mooy tey boo amee crédit card bu bon diile yi moom boo fa demee moom ñoom lenn mooy seen njëriñ mooy nañ la jaay carte kii bi oto bi na ñëw ci yow ñoom loolu moo leen amal njëriñ yow nag sa problème noo koy lijjanteeg banque bi ñoom seen yoon nekkatu ci bu jëree sa ñoom ñu fen banque bi dañ koy def ay pour lenn yow sa interest rate mën na bon ba nga xam ne oto bi bu jëree boo xoolee bu fekkee ne 20,000 nga ko waroon a jëndee yow dem nga ci ba fay ci 60 ba 100,000 te yëgoo ko ay interest fees ak rate yu bon waaye lu ko waral mooy lenn sa crédit bu bon baaxul woon léegi plan bu gën a bon intérêt bu gën a bon bu gën a high lañ la defal te yow seetloo ko mën nga cee bañ a bàyyi xel léegi imagine loolu léegi boo amee crédit card bëgg a jënd oto maanaam crédit bi mooy banque bi mooy fay oto bi jox la wala duñ benn bu ko jaxasee dafa am lu tudd credit card mooy carte bi nga xam ne dañ la koy lebal
ngay fay di jënd di ko fayaat di jënd di ko fayaat loolu dafay defar luñ naan sa répétition sa répétition mooy lan credit score numéro la 300 ba 850 boo gën a jege 300 crédit bu bon la boo yeggee ba 800 yow ku responsable nga right jar nga wóolu système bi wane na kii jox nañ ko étoile lan wóolu nañ la kon moom mën nañ koo jox intérêt bu baax comme moom mën nañ koo jox fees yoo xam ne mën na koo bañ a gaañ comme ki nga xam ne moom daa ñàkk pexe moom daa ñëw oto rek laa soxla sama yónnee instant bi oto laa soxla pare naa pour conséquence si interest ndax xam naa ne sama kii baaxul sama crédit baaxul ñaar ñooñu seen cas duñ benn boobaa kay mais Fatou lépp oto moom lépp oto si lu mu tudd sax si crédit card maam loolu wax dëgg yàlla man du ma ko digal kenn et puis loolu day yàq sa xaalis c'est que man dama ci amoon benn cas quoi dama sama rakk bi dama demoon di jël oto bi ñu ngoon ko koy jaayee $13,000 yaa ngi comprendre léegi bi ñu woowee banque bi ñu ne ko dafa am ku bëgg oto bi temps lay jar banque bi ne ok moom mën na ko jël mais moom $10,000 lay teg ci oto bi léegi oto bi da lay dikkee ñaata lay dikkee 13,000 20,000 21 $23,000 right so campagne bi da lay forcer pour nga jël kava assurance full assurance like full assurance da lay dikkee like maybe like some lay dikkee like 400 some like dikk like 500 loolu oto bi de après day dikk nga fay chaque weer yaa ngi fay assurance 500 yaa ngi war a fay banque bi exemple yaa ngi war a fay banque bi $500 loolu day dikk ak 1,000 right chaque mois yaa ngi war a fay $1,000 léegi oto bi day dikkee ñaata $24,000 mi ngi si oto bi ñëwagum na si oto bi waaw après nga war a fay nga war a génne sa essence war a ñëw loolu yëpp boo ko xoolee daanaka loolu baaxul lépp oto si dëkk bi erreur la du ma ko digal kenn baaxul ku mën a jël sa xaay dem jënd oto moo gën foofu ngay dem di lépp oto c'est que oto bi da lay dikkee après li nga boo fayee oto ba pare léegi kër sa xaalis yëpp double bi mën nga si am ñaari oto li may wax foofu noonu Mohamed lenn la rek ups ak down lu ñu naan àdduna lépp loo def am na lu ñuy woowee conséquence am na action boo def rek am na loola ciy fekk right loolu la tey crédit card mënoo cee leb xaalis mënoo cee leb banque oto right pas crédit card bi sa crédit score bi mais comprendre naa fi nga waxee da ngay wax ne comme ça de maanaam dem rek leb oto waroo koo def di fay nànk-nànk waroo ko def yow foofu ngay waxee yes ak no moom côté boobu laay waxee ça dépend ci nit ki right tey bu fekkee ne am nga benn $30,000 boo xam ne pare nga pour dem jëndee ko oto cash demal def ko bu dee loolu nga bëgg mais tamit du ñëpp ñoo ko mën am na ñoo xam ne toxu nañ ci état bu bees soxla oto mais amuñ moyen boobu bu ñu demee jënd oto tamit mu nekkul boo demee jënd oto yi 2,000 3,000 kii 1,000 yi 1 2 3 ci yooyu moom baaxul mais lu ñuy wax non lu ñuy wax ne ci kii mécanicien suufu mécanicien nga yàgg maanaam di nga yàgg di ataay ak ñoom boobaa yow loolu nga sax lu xew nga dem kii c'est que de tax kii wax ni comme ça da ngay gis ko xam day jënd benn oto bu bees mais maay li oto bi war a daw da koy romb te li mu war a fay du ma oui bu demee non c'est ñu waxaatal comprendre wuñ comme tey jii nii comme tey jii oto bi day dem ba dootul mën a génneeti kii maay oto bi day dem ba màggat te li mu war a fay ci kii bi banque oto bi mu rep oto bi dina dem ba nga xam ne maari dana yëg ba yow soo ko bëggoon jaay booba oto bi tey jii nii doo ko mën a jaay te da lay tënk après yow fekk na yow li nga war a fay matagul maam oto tey boo ko waroon a fay tey $23,000 daal loolu da lay dikk ay mansi yu bëri lay exactly comme tey jii nii yow boo doon daw uba nga dem kii oto bi noonu loolu du doon du gën ci yow loolu nga seefoon sa benn $5,000 nga dem gën oto bi kaas wala kii moo gën fuuf foofu laay waxee ne oto $5,000 mën naa bañ a baax surtout ci koo xam ne oto buy daw Uber la moo tax ma ne ça dépend ci condition wu nit ki rek right comme exemple ñiy daw Uber soxla Uber X they need $100,000 car right ñiy def Uber X oto yooyu noonu xam nga loolu tey mënoo ñëw ne da ngay dem nga jëndi ko cash kon loolu foofu lan moo la ko mën a génnee mooy nga am lu ñu naan credit score bu baax waaw dama cee gisoon benn kii boo xam si ni comme genre kii wi la waa ji bi oto bi paane te daa leb de oto bi mu paaneen
def na ci $10,000 pour defar dépanner ko te ñooñu duñ ko jox ndax boo fekk na li mu waroon a kii ci kii mile bi romb na mile bi géeg na kesaay ni te da koo fay continuer di fay gaay ba léegi moto la ko tax Toyota Highlander Toyota kenn ko ne am na oto bu baax te ci ba léegi nii moo loolu that's interesting mais li ma wax rek ba tey moom laa wax there's pros and cons te bu bees la ko jëndoon quoi bés tàq la ko jënd Fatou ma laaj benn question yes xaaral ku wax loolu léegi damay laaj comme foofu mu wax dem après Max ñëw bala moo génn mooy tey dëkk bi boo fi lebee oto ñaar question la sax benn boo fi lebee oto léegi par exemple nga ñibbuwaat sa dëkk am nga droit léegi da ngay jaay oto bi wala li ñu defam da nga koy ñàkk wala da nga koy ñàkk oto bi loo ci fekk fayma bi jeexul moomoo ko comme exemple tey kon da nga koy ñàkk da nga koy ñàkk tey boo ñëwee xaalis bi yëpp ngay ñàkk boobaa mooy làkk lay doon dañ koy garnish dañ koy loolu baaxul lu mu lay jox nga jënd benn téléphone boo non lépp oto erreur la de surtout ñun ñi nga xamante ni am guñ ci dara Mohamed bàyyil di wax loolu bàyyil di ngam loolu nit ñi ne erreur la du erreur Fatou question duñ toll ni erreur bu mag la ko def erreur bu mag parce que comme tey jii nga dem jënd benn téléphone bi nga jënd ko mu on lock nga am téléphone boo xam ne lock nga ko jënd boobu noonu boo génnee fii nii du dox boo demee fee du dox lenn daal xam naa ko maanaam ki nga xam ne waaye fenn daal mu ngi ci dëkk bi allo Fatou kooku bu ko neexee maanaam ñoom li ñuy expliqué nii ci ñoom maanaam seeni xalaat lañu maanaam gis nga matériel soo ko jëndee comme ni ngay fonk sa yaram ni ko mën a aare noo ngay aare matériel bi mën naa am sensation dara du si mais man nga yor tamit matériel boo xam ne 1 mois mën naa bees tax mais bu amee 1 an day mel ni ko am 100 ans yëpp da koy calculer non mais yow li may laaj mooy xam nga oto bees xam nga ñoo xam ne matériel bi jënd baax ñun ñëpp mënuñu waxandoor de yombee ceeb doo ci jënd waaw loolu dëgg fi ñu wax mooy affaire bi da lay tëj non Fatou waaye loolu du loolu de ok soo léegi ñu ñëpp nañ déglu su kii ne Souley mu daaneel demal Souley waaw man yor naa oto Sénégal lu toll maanaam yor naa ko Sénégal lu toll ay parce que ay 8 ans wala lu ko jege te ko lu ko jaay booba bekk la ci moom quoi soo lu toll te moom jënd ci man ci kawam wàcc na ci man 3 oto yoo xam ne changé na ko yu bees tàq la doon daaj moom te man benn bi moo jaayoon maa ngi ko utilisé ba tey ci li mu mën ci bees ci sama bos mën na ko foofu laay wax ak yéen mais oto bi loolu la si def lan nga xam nga lu waral loolu xam nga lu waral waxuñ loolu de ok bàyyi leen ko mu yeggali bu paree ñu continuer dama Souley man dama doon saf bagage dama doon jël ay 2 tonnes sans départ programme bi ci àll bi dem xam nga yi moo gën a dansé di parfois la moo tax man la matériel sans départ ki koy yor ndax nit ki am lu ñu lay jox même bu fekkoon da doon jël $1000 jox la ko 3000 nit mën naa jël boo xam ne mën na ko dugalte te fekk yow mi yor 3000 yaa ko man fop te moo la gën oto te lii yëpp day suyee ci affaire yi moo tax affaire yi xaw a am li ngeen waxee xaw a am tuuti waroo ci seen biir te fekk yéen a bokk même wax bi ngeen wax dëgg la non matériel ci waloolu yor matériel bi ci foofu la ak ci affaire bi ne loolu normal ki yor matériel bi ndax matériel nit ki moo koy sàmm ba am ci diggante sinon man koo am ci doo ci génn parce que man xam nga li may liggéey fii bi maa ngi yor bi ñëwee ba tey maa ngi sama moto ba ñëwee fi ba léegi ni musuma changé moto si moom laa yor fi ñu ma dëkk changé na ci am ñoo xam ne 3 ba 4 bi ngeen moom te man benn laa yor ba ñëwee ba dégg benn bi ma yor moom laa yor ba changé gu ma ko moo tax man la nit ki matériel bi rek ci la di affaire bi nekkee doonte doonu ne maanaam dem qualité bi baax na mais nit ki tamit da ciy suyee ok Souley li nga wax yéen na maana léegi bàyyi ma bàyyi Max mu ñëw Max demal mu ngi boobu léegi Max crédit waaw Max bàyyi ma Max ñëw après Souley nga doog a ñëw Max demal ça va delloo ziar yes what you question
ñoo ngi ci jàmm. ok man li ngeen di wax ni en fait man dama nekk di ko dund quoi. man bu ma ñëwee fii dama jënd benn Honda occasion. maa ko jëndee $3,500. liggéey naa ci non 3,700. ok. liggéey naa ci 1 an. na quoi parce que dama ne ba ndax ma liggéey affaire yooyu ma ciy gagné quoi mais affaire ba ma commencé di uba dama dem rent oto quoi dama dem rent ñu jox ma benn oto. maanaam rent bi comme li Fatou di wax noonu crédit bi affaire man sama crédit mi ngi woon 800 points mais ba ma yeggee dañ na mënuñu la lebal sa banque mënuñu la jox xaalis parce que crédit bu bees nga yor maa ngi wóoluwul pour jox ma xaalis quoi. léegi man si kii bi en fait Toyota bi ma demoon Sénégal bi fa nekkoon kooku africain la moo na man wóolu naa la gis naa sa pecceeg yi affaire yooyu noonu ci la jëlee risque moom jox ma. te boobu du risque de xam nga nuñ koy defee. dañuy fen banque bi dañuy fen banque bi moo tax yenn saa yi nga toog léegi banque ne woo la wala yaakaar woo sa booy xool sa kii bi sa liggéey nga gis mu lay defal delta ngay liggéey wala nga gis mu lay defal ne la fii nii fekk ñoom ñoo ko make up ñoom moom laay wax sànq ci ginnaaw ne dealer bi ñoom lenn moo leen intérêt oto bi na jugee seen loxo génn ci ñëw ci yow. léegi après yow yaag banque bay dese ñoom seen yoon nekkatu ci boo jaayee off that's it they done. léegi mënuma ok xaaral ma yeggale mënuma léegi boo fayee durant 3 mois. may fay $700 chaque mois. nee na loolu laay fay. léegi mënuma bu fayee 3 mois ñu xool na xam ne ko tranquille nga mën na wàññi paiement bi quoi ngay fay lu gën a oyof. barki dem lan ma yónnee benn lettre pour ma mën a fay $400 wala ay 100 et quelque. ma ne leen man au lieu que 700 léegi dama bëgg faax di fay par 1000 chaque mois. comprends parce que man oto bi man damay liggéey Amazon laay liggéey. 7 jours laay liggéey au moins off. oto bi lenn laa koy doyee su ma liggéey ba wàcc 5 heures du matin 6 heures 3 heures de temps laay liggéey si oto bi lift 3 heures de temps chaque semaine dama si bëgg a dàq $500. $500 yooyu ci laay fay oto bi ci laay fay assurance ci laay fay sama luyaas sama dépense du kër Sénégal ci laa ko yor oto bi maa ngi liggéey oto bi du sonn man mii du ma sonn te maa ngi ciy liggéey. mais loolu avantage la si man parce que mois mën naa ci fay oto bi def ci yëpp te oto bi ba léegi day continuer di bees. yes man gisuma avantage bi tax ñu naan bu leen lekk oto. te day am na yenn warranty. am na yenn warranty yoo xam ne heure bu problème amee ñoom ñoo koy gérer. voilà loolu day am ay garantie démb rek ñu ngi may woo pour ma ñëw sensé huile yi def maintenance affaire yooyu noonu mais loolu yëpp ay avantage la en plus sa crédit da ciy baaxaale te yow yaa ngi liggéey yàlla en même temps affaire bi du sonn yow 3 heures de temps rek ngay liftu wala koog sa liggéey loolu pour man loolu baax na kaw ko mën a def. that's excellent bëgg nga fay oto bi ba neexee mën nga bokk natt boo bokkee natt tey oto bi desee $10,000 yow teggil $10,000 yooyu natt nga fay ko oto bi jeex nga moom. that's excellent moom laa expliqué ne day dépendre rek ci condition wu nit ki right ku nekk excellent great example. d'accord foofu la nekk ci nit all right léegi Seydou ñëwal excellent thank you Max for sharing that Seydou. waaw demal. ci credit score bi. léegi yow par exemple nga utiliser sa credit score ba dem ay 700 points. léegi est-ce que di nga ko mën a buildaat ba amaat ay par exemple ay 800 wala ay lu ëpp 800 jëm kaw loolu mën na nekk. yes mën na kay man sama bos moo ngi nekk ay 750 yenn saa mu dem ba ay 800 yenn saa mu wàccaat ndax day dépendre comme exemple comme li ma wax rek sa crédit card bi noo koy utiliser yeneen ni noo koy utiliser tey bu fekkee dama dem sama crédit card chaque weer maa ngi ci ay $300 dong laa ciy ñàkk laa ciy spend weer bii ñëw ma ne tabaski la de damaa war a jënd xaaral ma dem spend ci $800,200 lu ëpp loo xam ne noonu laay gën di kar da ngay gis dafay ding boum wàcce ko tuuti par point rek ay point la koy wàcce ma defaat leneen loo xam ne day tax mu wàcce boum day wàcce ma ñàkkaa fay sama oto bi war naa fàtte naa dama ko waroon fay mu ko boum mu wàcc loolu lay affecté da ngay slowly wàcce tuuti but then it takes time to slowly build back up my husband has 800 moom he has a perfect credit chaque jour maa ngi koy jéem a kii nii motivate pour mu def leçon bi moom laa bëggoon mu def ko ndax moom moo ëpp knowledge fuuf sa ci côté credit scores and finances he's like a master on it te moom he's like 800 something so mën na bu baax a baax nga yegg 800 something. Merci beaucoup. Yes. All right léegi demal kii nii Modou Kane how are you. dini sa micro dafa tëju. oui nuyu naa leen yéen jàmm baax. ñoo ngi delloo ziar yaa ngi ci jàmm. man li ma bëgg a xam mooy boo ko bëggee am nan ngay def am ko ak aussi comme léegi expliqué
bu la lebalee maanaam yow nooy xamee ñaata nga leb ak noo koy fay ko wala dafa am day am genre compte yooyu wala carte rek lan lay jox. day am carte di nga am compte comme sa banque bi ni mu amee compte noonu nga gis mu wan la ne la hey nangam nga war a fay this is your maximum pay I mean your minimum payment that's due this is xaaral ma xool ba xam dinaa mën a find picture credit dina la wan ne la lii moom mooy sa limite bi ñaata lii nga am this is the amount you have this is the amount you spend mooy nekk ñaata nga spendagum nga lekk nga kiyagum ci xaalis bi credit 1 second xaaral ma xool ba xam dinaa la mën a génneel photo bi let's look at capital one amaguma jiite fi instant bi wax dëgg amagoo ci lan man amaguma jiite fii ni instant bi ay leba yi daal fii ni man nekk sama kii daal ma xamul nag loolu moom kii na wala déet nag so again moom laay wax sax lu leb buñ ko xoolee leb rek dañuy daanu buñ ko xoolee comme leb dañuy daanu ndax tey li tax ok moo ngi nii lii mooy exemple dama pull exemple from Google xaaral ma partage écran bi pour ngeen mën koo gis alright yéen a ngi gis sama Google bi yéen yëpp sama slide bi alright so credit card heure bu nekk limite bi moo ngi lay wax available credit ñaata nga am right so instant bi nii available credit bi moo ngi nekk lan 275 mooy moom nga am lu des ci compte ba tey nga xam ne mën nga ko utiliser current balance mooy li nga xam ne yow utiliser nga ko ba pare bu jugee woon ci xaalis bi yow loo utiliser ba pare lu jugee ci xaalis bi nii léegi heure boo demee sànq maa ngi leen di wax da ngeen di mën a def lu ñuy woowe automatic payment right automatic payment nga xam ne chaque weer mu jël ko ci nga xam ne du tardé ndax bu tardé rek boom sa crédit bi da koy dénk so fii nii mën nga koo def ne ok I want to schedule my payment nga schedule lu ñuy woowe auto pay fii nga koy seree ab boo bësee lii rek def auto pay nga def ko bu fekkee ne nga bëgg a fay normal mën nga bës foofu mu yóbbu la fi ngay fayee nga wax ñaata ngay fay xaalis bi fan lañ koy jëlee ak yooyu noonu so that's how it works so soo demee again me and you talked about this before dangay dem nga toog ak kenn accountant right nga wax ko loo bëgg xamal ko lan nga bëgg credit card laa bëgg ubbi I want to know the different option yu ma am moom dañ lay wan different ones right bu dee debit card lañ lay wan different ones mais credit card mën nañoo def application bi xool ko wan la ban moo ci best ba yan lañ la approval daal right bu ñu la wane yan lañ la approval nga xool bu fekkee ne kii na la nga dem ci bu fekkee ne arrangé wu la okay nice that's it that's how it works so it's really good to have li may wax bàyyi leen di ko xoolee comme bor du bor kañ lay nekk bor mooy nga am ko ñàkk koo fay lay nekki bor mais boo ko amee di ko utiliser di fay carte rek nga yore def ko ni comme sa xaalis that's it loo wax kan maanaam dinaa ko yokk sama école parce que sama école baaxul mooy loolu exactly so wut ko pour loolu gis ko pour loolu dina la jàppale bari na ay bénéfice trop sax all right let's go keneen ko am question before we go yes delloo ziar yaa ngi ci jàmm kan la Youssou ça va alhamdulillah yaa ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm ban Youssou la oh Youssou Samb there you go how are you Youssou I'm good thank you that's excellent good yes Youssou man am naa crédit card quoi parce que li may soog a commencé dama demoon sama banque bi di laaj crédit card mais dañu bañoon après ci la am crédit card capital one mais sama crédit score baax léegi sama banque bi ooma ñoom ñoo léegi kaa ñu jox la crédit card quoi léegi ma dem jël crédit card banque bi mais sama beneen crédit card bi dama ko bëggoon tëj nag parce que dama bëggoon yem si benn rek léegi nag loolu parce que sama banque bi dafa ma xool daal na yow sa crédit score yi baax na dem naa fi ñaari yoon doon ut crédit card mais dañ bañoon mais biñu demee gis ma am beneen crédit card crédit score bi baax après ñoom si lañ moo woona daal may soog a accepter sama crédit card mais comme yore naa ñaar moo tax ñu bëggoon tëj benn bi dama xamul woon ndax tëj benn bi yem si benn bi si des boobu doon yow bu ma doo ko mos a tëj crédit card baaxul day yàq lu bari sa credit score
baaxul soo waroo koo tëj bu ma doon yow bu ko tëj même bu fekkee ne doo koy utiliser sax na la leer ne nga fay ko ba mu jeex nga bàyyi ko noonu mais bu ko kii bon li ma doon leeral rek mooy des fois crédit card yi nga xamante ne dañ lay oo comme ni nga joxe comme ay $300 wala $400 ñu jëlaat sa xaalis boobu di la ko abal man bi ma ko defee après bi ma demee ay 6 months yooyu li ma dugaloon dañ ma ko delloowaat dañ ma ko envoyé par chèque léegi nag ñoom ñu soog ma commencé lebal seen xaalis xam nga mais li ma dugaloon bon dañ ma ko delloowaat quoi moo tax des fois damay dégg ñu naan comme nga jël sa xaalis di ko dugal crédit card mais soo fayee fay bu normal rek après ñoom da lay delloowaat sa xaalis léegi nag ñoom ñu soog la commencé lebal quoi loolu laa doon leeral rek yes so commencement bi mën naa xaw a métti ndax leen am na mooy xamuñ la mais après loolu noonu du nekk problème so excellent te beneen bi tamit mooy bon tey jii sa information mën nga ko dugal sa débit carte comme ñu naan du ma ko wut tey bu dee débit carte yi nga yore nit ki mën na la pirater jël sa xaalis sa débit carte mais bu dee crédit carte li nga si mën a jël bariwul parce que li la ciy dugalal comme bariwul loolu day protéger sa lii quoi day protéger sa xaalis même bu bëree sax day gën a yomb banque bi delloo la sa xaalis waaw banque bi delloo waa la ko waaw voilà so boobu tamit ci bénéfice am la excellent thank you so much Yusuf all right guys anyone else any question before we go statement Fatou lu ma bëgg a laaj mooy naka ngay maam ban application nga mën a dugal sa information ba xam am na ku ko utiliser comme ça social sécurité wala sa working time stuff like that ba xam am na ku ko utiliser wala lenn rek moo la ci mën a jàppale mooy sa three barriers I mean barrels mooy di track sa credit sak instant right di xool sa credit card I mean sa credit score bu wàññeekoo sa banque même si bu dee sa banque bi la sa bu nekkul ci barrel bi dalay wan ne la dañ koo wàññi ndax dangaa def nangam purchase wala da crédit bi dafa wàññeeku ndax dangaa jënd lii right dangaa def this amount of late payments comme genre yooyu noonu léegi mën nga koo traquer foofu noonu lu ci bëri dañ lay envoyer message mën nga set up automatic payment nga xam ne problème heure bu changement amee chaque weer dañ lay envoyer monthly statement comme sa banque bi ni mu lay envoyer monthly statement sa credit wala every once in a while request ko loolu beneen classe mën naa la ne wan nuñ koy requester nga request ko nga réviser sa credit score bi lan lañu wax moo ci nekk right kan moo la abbo même sa banque bi boo ci duggee di nga wax ñaata xaalis nga nekk in debt right bu fekkee ne da nga am xaalis yoo nekk in debt yoo xam ne da nga koy xam bu fekkee ne nekkul yow ok nga woo leen all the three barrels ne leen lii du man dama ko bëgg a dispute bu boobaa nga mën koo dispute mais loolu lay laaj beneen classe boppam okay that's cool yes all right guys so again ku nekk ak condition right lu am njëriñ mooy nañ xam différent wu carte yi right bu ñu xamee crédit différent wu carte yi ñu bañ koo def rek ne borom bëgguma leb soo duma ko kii nii bénéfice yu ci am bari na boo commencé wul tey ëllëg da ngay réccu right soo bul def loolu mais tamit waxuma nga defee ko xol ku la envoyé crédit card nga jël ko dem sign up doxee noonu balaa ngay def dara danga ko war a xoolaat ko xam agreements yi ak term yi balaa ngay nangoo signé dara now lettre ñu ñëpp sa tur ak lettre dégguma laa la salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam ci loo ne awa yaa ngi ci jàmm tey moom liggéeyuma that's excellent that's why you here yes excellent welcome so ak kii bi tamit nu mu tuddati kii def biri bi foofu okay wait all right beneen bi ci topp carte liste auto dara nekku ci na nga fexe rek sa APR rate maanaam rate yi ñu lay charge mu nekk lu baax right ça dépend rek nit ku nekk ak condition boo amul moyen bi nii demal nga kii ko te sa auto nekk auto bi ngay fay taxul nga taxaw ne du ma wut full coverage right ndax fayoo ko nekkul mandatory full coverage along the way Ousseynou la wax non damay woo Mariam de
All right, guys. Since there's no more question, I guess we'll call it a night. Bu fekkee kenn amul question, amul lenn lu mu bëgg a wax balaa ñuy dem, I guess we'll call it. Wait, peace and love, and I'll see you guys soon. Ku ci am question rek again affaire crédit ba léegi dinaa xool bu fekkee ne dinaa mën a am koo xam ne banque lay liggéeyee. I mean banque bu nekk dafa différent looloo tax côté boobu léegi sawaruma ci mu ñëw gën ñoo expliquer process boobu noonu nu muy demee ci biir banque bi comme ça gën ñu ci expliquer ndax man li ma expliquer is what I know, right? It's different from condition to condition. Fadou. Yes. Yes, Mohammed. benn numéro mën na am ñaari ku fi ñaari compte banque benn numéro mën na nekk ñaari Zelle no, unfortunately. léegi bu nekkee bi nii sa numéro bi sa la beneen bi email la mënoon nekk. beneen bi mën nga ko solo neexee beneen mën nga ko def email, that's fine. mën nga ko def email mais benn numéro la ñuy attaché benn Zelle. Yes, mënoo am mënoo am capital one Zelle utiliser benn numéro bi dem utiliser ko ci Chase même Zelle même numéro ndax Zelle benn company la ñoom ñu koy liggéey ak ñoom. waaye benn company boppam la capital one day liggéey ak moom Chase day liggéey ak moom Wells Fargo day liggéey ak ñoom ñeneen ak ñeneen dañuy liggéey ak ñoom so benn Bank of America la mais sama sel bi Bank of America la numéro bi waa ñoom sel bi ubbeegumul sel bi dama bëggoon ubbi sel bi nag banque yes bu fekkee mos nga koo ubbi mënoo utiliser numéro boobu noonu il faut nga utiliser email or something like that. Yes, mën nga utiliser different email address rek. Okay. All right, my friend. sama email bi carrément moom mën a sama adresse email bi. dégg nga Mohamed sa email bi. sama email adresse bi mën naa ko mën a nekk Zelle bi. yeah mën nga ko am Zelle bu fekkee mosoo cee ubbi Zelle mais bu fekkee mos nga cee ubbi Zelle il faut nga ubbi beneen email address. non mën nga ubbi Zelle. okay so good so comme que mosoo koo kii rek mën nga cee mën nga ko utiliser inshallah. All right, guys. Peace and love. I hope you all have a wonderful week. léegi yow balaa janvier rek fexe maa tontu sama message. nee na balaa janvier noonu dama lay tontu tey balaa may tëdd inshallah balaa janvier. allo gars salaamaaleykum. maaleykum salaam Sarr welcome. waaw macha allah waxtaan bi neex na ñoo ngi déglu waaye dañoo amul temps pour participer ci affaire bi. nga bàyyi ba classe bi jeex nga naan salaamaaleykum. yow kay ñu fanaan jàmm nga waroon wax. ñu ngi si télé bi macha allah crédit card de ni ngeen ko waxee man de am naa ko bu yàgg wax dëgg yàlla di ko utiliser. that's good. te ni ma koy utiliser macha allah bu ma soxlaa yëfi caamin yi rek dem def ko ci. ak yenn sew yi yooyu laa cee kii. that's excellent that's good. macha allah comme ni ma dégg nga tegee ko noonu daanaka ku lu cee wax lu baax rek loolu la maanaam dafay doon liggéey boo xam ne doo ko liggéey. maanaam da nga ko war a gañe ca kanam te léegi nga ko war a commencé liggéey. exactly. mënoo xëy rek dal. yes so loolu la de boo bëggee kii bi daal léegi nga koy def léegi ngay xam njëriñ bi nee naa la day dem ba yenn saay booy tukki sax ay point dong ngay tukkee doo sa fayee xaalis. lu la koy permettre mooy point yooyu noonu ngay am ci crédit card bi so. thank you very well said. temps ngay tukkee temps yow. kana man. léegi li tax nga jàpp ne point lay tukkee. waaw dama laa laaj rek nag waxuma dama ko jàpp dama laa laaj tontu ma bala nga déedéet rek. du may tukkee point mais am naa mag boo xam ne point rek lay tukkee. non mais si point nga am nga xaalis de kenn temps yi Fatou. li nga nar paas nga def koy point. mais Fatou. yes. waaw mais man tamit sama crédit card des fois dañ may jox ay bonus quoi comme xaalis yenn saa yi day nekk ay $1 yenn saa yi chaque mois day gën di yokk quoi léeg-léeg day dem ba bay mat ay $30 yoo xamante ne dañu naan xaalis bonus la boo xamante ne xaw ma intérêt bu may tegal am na quoi mais man xaalis boobu ñi ma ko laaw. intérêt kay yaa koy fay mais intérêt bu ñu la. non mosuma ko dégg Malick do you know. non yusu la non ala xaalis boo xam ne dañ ma koy tegalaat ay des fois day nekk ay $1 ay cents xam nga. loolu nag comprendre comme yi ngay wax comme exemple tey am na crédit card yoo xam ne danaan la boo jëndee ci compagnie bii nii ñu delloo la nangam nekkul ne yooyu ngay wax. peut-être genre boobu peut-être noonu la demee de mais dañ may tegalaat ci tool yi bariwul nag
parce que mosuma ko utiliser mat na ay $30 et quelque. Yes day am man sama capital one bi am na ko sama comme ça yenn yu bëri bu ma fa jëndee da ngay gis ne da lay jox money back. Voilà. Yes xam naa li ngay wax loolu lay doon. léegi nag loolu lay doon boobu ma koy utiliser dan na ma yenn saa dañ may wax sax ne ma pour mën naa leen ko fayaat comme wala ma jël ko def ko sama débit card. man doo ko utiliser de man moom utiliser wu ma ko dama amagul jotam mais bu ma amee jotam sax te chaque instant day gën di yokk mais par ay $1 lay lii wala ay cents waaw lay yokkoo quoi. Yeah, cashback la tudd. Voilà, cashback. That makes sense. Yeah, cashback la. Yep. All right, guys. Any more questions? No? Jigéen ñi tey laajte woo leen de. ñun xamaguñ ci carte man de xamaguma ci dara loo tax may déglu rek. Ku wax loolu? Man Nday. ak li ñu wax lépp ak li ñu wax lépp xamoo ci dara. mais ba léegi nii xamoo carte bi laa la wax carte. waaw léegi dañ ciy gën a gëstu nag. waaw man damay xool waxuma di ma ne ko damay déglu. ba xam. damay dugg rek. amaguma ka. noonu la Nday bu ko faale. léegi da ngay def sa research léegi nag ngay gën a gëstu. di xool waaw loolu laay def nag waaw. ak yooyu noonu incha allah. carte bi bon peut-être gars yi mën nañ cee gis ay inconvénients mais man moom personnellement. ay avantages laa fi gis ay laa fi gën a gis. lan nga ci gën a gis. ay avantages. ok yeah comme lan. parce que ñëw naa fi am benn moment boo xam ne ma nekkoon situation bi critique. wax dëgg yàlla sama crédit card moo ma dimbali. sama employeur dañoo amoon problème mu nekk def yenn yi mais heureusement dama amoon crédit card. moo taxaw ma def yenn dépenses yi géré après ba ma pare ba ma amaatee dama remboursé te maa ngi si 730 et quelques points. Credit, excellent. And you in Canada too, right? Voilà. That's good. Ndax xam naa même similar system la. So kii nii Seydou comme li ma wax rek day nekk emergency da nga koy utiliser pour emergency urgent bu amee tey xam nga tey nit mën nga ñëw nga fay sa bill yëpp li nga yoroon jël ko yóbbu Afrique ba pare génn sa kër pour na laal sa oto you have flat tire noo koy fay. right. dëgg la de. xaalis bi yóbbu nga ne nga. li ci des fay nga lu yaas. surtout jamono joo xam ne booy $5 yi nga war a lekkee ñaari jamono bi xam ne booy liñ fa rawale. exactly. yes ndax dara wóoru so imagine credit card boobu noonu mën na nekk buntu tey mën nga jël nga fay boo paree weer bi nank nga fay ko. that's it. non li tax am ñoom nag dañ kaa ragal quoi ndax biñ nekk la. ragal boobu nag lañ war a régler bàyyi ragal. benn ci man wax dëgg yàlla dama ragal. waaye lu bon mooy nga ñàkk a nekk ci yoon mais fekk yaa ngi ci yoon rek a waroo ragal. man moom fay sama. man nag loolu laa ragal xam naa ne baa moom ñoo bokkee bagage quoi man maa comprendre ko moo tax tey xoolal waa léegi xoolal xam nga côté boo koy xoolee. bi nekkul bor boo xam ne banque bi day ñëw ne la xoj la an sama xaalis fayoo ma ko. waaw xoolal ñoom nga ñàkk koo fay moo leen gënal xam nga moo tax. intérêt yi dañ koy yokk di koy yokk. intérêt yaa koy fay encore it. of course yaa koy fay. moom dama ragal loolu problème bi quoi parce que man ci sama carte banque moom a gën a bu jëwee taw ma ko jotee xëy fay am taxawa. Yeah, but it is what it is. Use it to your advantage, guys. All right, now, peace and love, and I'll see you guys. Thank you. Class. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, You're teacher. very welcome. Thank you, Fatou. No problem. All right, guys. Good night. Good night. Thank you, Fatou. Take care. Bye. Bye.